dafa yéeme. ni mu demee dafa yéeme. ndax fekk ñi mu fekk fii ci Ndaara si. maa ngi doon tiisu lool. bëggoon def jàppoon ne fekk ngeen fekk ma fee. moo muy gënal ci fekk bi. waaye nii la ko suñu borom dogale. bi amee nag. te Sëñ mii wax xaas ji dafa am lu ko dëggal. ci lu doy waar. ndax fii barab bii. xam naa ne fa ma dëddoon. ci biir mbaar mi la nekk. ma tëdd fa. sëriñ bi mel ne lu mel ne ma nga dama nekk ci aw sàkket nii. nga xam ne da ngay jaar ne. ba ci bunt bi nga ñëw. ma gis sëriñ bi jaar ne. ba ci bunt bi. mu ñëw jox ma ndox ma ne groupe sukk jox ko ñaari loxo jox alhamdulilahi rabbil alamin waaye sama xel na yar damay fanaanoo mbaxana sama xel na yar ci mbaxana mi ma benn loxo ma di dindee mbaxana mi mu rek ci loxoom dem ma xool fi ko mu jaar fii ci barab bii fii ci wóor na ma fi ma doon génn mbaar mi fi ma nekk yi génn mbaar xam nga wallaahi ay Mbàkke ndokke noonu rek loolu xam nga loolu ma te kat fekk nii mi ngi ma diisoon ma nga ndax damaa ñëw rek ak coono yu doy waar ak coono yu doy waar ma ne ma noonu laa daa def sax ma ne naa dal si ay fan door a dem ndax damay ñoŋal kër ga. ginnaaw su kuri sëñ bi la. dama koy ñoŋal bañ mbooloo mi di ko kii moo tax damay nekk ba mu jege ma door faa dem ñu dem ba fa fekk. loolu nag ci laa nekkoon moo tax ma ñëwoon fii bi ngeen bi ma sa ñëpp saa ñëw sax jàpp moom nii la demee waaye bi nga xam ne ñëwee nga dem mu demee nii ma tàngaay waxata ma jàppoon na nag fee doon gën. loolu ci sama xel ni waaye nag ma gannaaw bi ma xoolaat seetlu loolu ndekete. nga xam ne sëñ bi ñëw na ba nga jox ko. wallaahi moo ma ñëw moo jaar ne ñëw dugg ci bunt bi. Mbàkke dama bëgg jox gii ma lay jox loxo ma joxe laa leen ko murid yëpp. murid yëpp rek. moom lii moom ndax moom sama xel nekkuloon ci loolu. waaye nag bi ni jotaay bi demee ak ma bëggoon mu gën a yaatu mu nekkoon ma fekk mu tiis ma ci ma xol tuuti faaf sëñ bi wax xaas ji sama xel door a dem ci loolu ma xam ne xaas ji moom kon loolu kon ndekete moom loolu ma ngoog noonu rek la loolu daal la demee jaafee jaar bi ci buntu bi jox ma loxo mu ne guru sukk jox ko ñaari loxo di su jóot ci loxo bi di wax alhamdulilahi waaye sama xel ne yar nag ci mbaxana mi may fanaanoo ma dindi mbaxana mi ma rocc ci loxoom dem ma xool ko mu jaar fii ci barab bii ndax lii moom yéeme doy na waar yéeme na. waaye nag ñoom de ab tàmbali rek la waaw moom de doy na waar moom de doy na waar man de dama xam sama ni ma xeeboo. dimbale leen rek ba yéene ji ñu am ndax. ci liggéeyal sëñ Tuubaa sa jëmm ji. ci waxtu wii la sëñ bi dénkee yoon bi nga war ko ci liggéeyal te ñëpp am yéene ànd koog yow ñoom bu leen ci kenn man. kenn du leen ci yàlla nga gisee ngërëmu sëñ. kenn du leen ci waaw kenn du leen ci kenn du leen ci moom man ma. waaw nee ñoo ci jiitu. ndax liggéey bi rek la liggéey boobu lu ñuy bëgg a liggéey la. waaye liggéey bi mi ngi fi mosu fee jóg. te yéen a ngi woon ci liggéey bi. kon kay moom dañ leen a fekk ci liggéey bi. liggéey bii da leen a fekk ci liggéey benn liggéey bi rek la te mosu leen ci jóg. kon kay liggéey bi moom lu yees ñëpp lu dëgmal donc voilà bëgg nga demal sëñ bi da nga koy dund. bëgg nga dem sëñ yombal da nga koy dund nii ngeen ko defee dund gi rek waaw dund gi nag wala xasida mooy dundal bi
ala